yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. jigéen bu war na la ban gént la war a mën a gént mu xam ni gént bi bu dee mooy dafay signifier mooy lu mu war na wala ëmbam bi day yàqu. waaw xam nga gént dafa significatif parce que nubuwa gën a wàll gi gént la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata nubuwa gi di ko dikkal ci gént la njëkkee Seydina Yusuf alayhi salaatu wasalaam moom itam boo xoolee bi mu nekkee prison am na ñoo xam ne dañ ko daan laaj gént mu koy tekki te su ko xësee tekki lam ca wax loolu mooy nekk li am gént beneen vie la boo xam ne dafay ndax li am lépp xaybu lay jiitu day jiitu ci lawhil mahfuz lépp tàmbalee yàlla lépp lu muy amal da koy gaaral malaaka yi teg ko mu nekk projet boo xam ne projet bu war a am ci kaw suuf la même day nekk nekk plan boo xam ne comme tey nit ki buy tabax këram xam nga plan lañ njëkk a defar bu defee plan boobu moom mooy nekk après image bu kër gi géntam noonu la fi ne gént day refléter la vie réelle waaw gént day refléter la vie réelle nit ki heure su géntee rek lu ëpp gént ko dina am lu mu signifié moom moo ko dul xam waaye laa mu xam ko gént tey jigéen nekk am lor léegi gént di seeg beneen góor bu dul jëkkëram ñaare loolu su ko defee rek soo moytul ci fan yooyu wala su xëyee rek am ba dina tuuru gént itam maanaam di gis yàpp ci biir gént jigéen ëmb di gis yàpp su xëyee rek lu ëpp ëmb boobu day yàqu d'accord gént di gis fóot gént ba pare ëmb ba sore di gént di gis fóot fu ko jigéen géntee su xëyee ëmb bi yàqu d'accord wala gént ci kanamam ñuy rendi xar wala di rendi nag wala ginaar wala bëy maanaam fu mu ko géntee su xëyee maanaam dina gis deret te lu muy doon ëmb bu tuuru d'accord gént ëmb maanaam lu mel ni muus tëdd sa wet muus bu ñuul wala gént xaj bu ñuul yooyu ñaare fu mu ko géntee rek su fekkee ne ëmb bi yàquwul tam la muy jur lu baax d'accord bu juddoo tam la muy jur doon lu baax d'accord ak yeneen yoo xam ne ay gént la yoo xam ne dana waral nit ki ëmbam yàqu moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.